ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. tey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production. asalaamaaleykum mbokki internautes yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëgg yéen ñi ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla génne ci barke yonent bi di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di sant nag sama mbokk reporter yëpp di leen wax maa ngi baax maa ngi si jàmm bu baax a baax tane naa wér naa defaat nañu retour yéen ñëpp jël nuyoo bi di ko teg ci loxo pël bu rafet macha allah chaque jour mu may woo di ma nemmeeku moom matu xam nga ak gars yëpp daal ñu ngi leen di ziaraat nag bu wéral Saliya tey nag ñu seet si ki xam te ne moom mooy Alioune Seye numéro 2 gannaaw bañ dem jëlee ki xam te ne moom mooy Gris 2 Alioune Seye borom coowu làmb ndax Alioune Seye dama seet léegi chaque làmb rek saa waay coow il faut mu capp ci xaw ma nag nu mu demee Gris 2 mu def nag lu am solo ndax kon li mu wax rek li mu def noonu la parce que tamit nag jàmbaar da ngay bëgg sa morom jàmbaar démb gis nañ misil yi mu sànni Alioune Seye 2 waa Géejawaay nag ñëpp mer gars yi di ma woo na ma léegi comme que nee na Géejawaay daan na fa 5 personnes junne ñoo ñoom birima sax gis nañ ko mi nga xataraayu mais ak lu mënta xew Alioune Seye 2 dañ ko bàyyi mu nekk mbokki internet dañuy seetaan à travers Kewel Info maa ngi lay ziar Seye 2. waaw Fatima maa ngi lay fay gannaaw baat auzu billaahi mina seytaan rajim dañuy sant yàlla julli ci Yonent bi rek sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabbaro borom Daaru Salaam ak kaam yàgg fi loolu te wér di ñaan kilifa diine yi suñu borom defal leen jàmm defal leen sutura ak tawféex ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla defal leen tawféex ba ñu génnaat yàlla bu ñu defati lu leen fa yóbbu ñu ne ci lalu hôpital yi yàlla wéral leen ñi ne ci kër yi te tawat tamit suñu borom defal leen tawféex ba ñu wér ñi nga xamante ni tamit ñu ngi bitim réew suñu borom yombal leen ay kayit ba ñu ñibbisiwaat fii ci barke Seydina Mohamed di nuyu waa Seye 2 famille bi yëpp waa Seye 2 famille maa ngi leen nuyu 1000 fois ñooñu wax dëgg yàlla samay nit lañ lépp lu ma nekk soobu ngoon ñu ngi ci waaw di xam di dundal groupe bi di dundal Seye 2 waaw ku wokk Seye 2 ñu naaw kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Seye 2 famille yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy kasi ak baay góor ñi waaw bu ma ko jëlee teg ko ci loxoy ñaañooñu rek nañ ko jàll ci waa groupe bi yëpp muy Serigne Faye xam nga su ma limee damay juum Seka waaw laay de guerre borom mbuur xam nga gars yëpp rek jigéen ñi tamit xam nga pare ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu suñu président écurie Pape Mbaye nuyu waa écurie Waalo bi yëpp di nuyu waa Géejawaay bi yëpp ñi fi am combat yàlla na yàlla may ndam ñi amul combat yàlla may leen combat ñu bëre daan ci barke Seydina Mohamed. macha allah nuyoo bi am na solo mais fi may njëkkee ak yow muy sa frère Reug Reug wala MMA le 8 ñu gis ni macha allah Sénégal lay représenté kon ni ko ñëpp waxee rek nekk ambassadeur ci li muy def nekk koo xam ne macha allah tey MMA tamit tey fu mu egsi rek Reug Reug bokk na ci te mu war a compétir seen frère chaque jour ngeen am contentement. waa xanaa loolu moom di ci am contentement ak mbégte rek te loolu suñu fierté la wax dëgg yàlla Reug Reug bu demee demalul Caaray demalul Pikine demalul Géejawaay Sénégal la demal kon day jekk jaadu su demee représenté drapeau Sénégal képp koo xamante ni Sénégal moo la ñor rek wala deretu Sénégal la di daw sa yaram war nga koo ñaanal jullil ko ñaanal ko yàlla defal ko ndam ndax su amee ndam suñu ndam la kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy combat bu mu mës a xeex daal yàlla na bii gën a gaaw gën a neex mu jóge ci nag amee yeneen i combat MMA ndax bu fa demee xeexul ak Alioune Seye xeexut ak keneen ak keneen waaw sunu drapeau lay yëkkati kon ñu ngi ñaan drapeau bi yëkkati ko ba ca kaw a kaw ci barke Seydina Mohamed di ko wax ne waaw courage daal yal na ko yàlla defal jàmm defal ko sutura waaw defal ko ndam lu sedd guy nag ci barke Seydina Mohamed waaw. bu dëgër baa ngi nii woo ko day def effet bu dëgër. waaw bu dëgër baa ngi nii waaw bu dëgër baa ngi nii wow kongu day def effet waaw. coow li bari na fan yii Alioune Seye ba tey Eumeu Sène lay xaar léegi wala xaar. moo ko bindoon ni tama kay ñu tëggee la ñaari boor coow li naan liw li ngelaw li la waaw mais loolu ak sant la nag
ndax tey mënoon naa fi nekk kenn du ma soxla wala duñ ne Alioune Seye ak diw ak diw ak diw ak diw mais loolu yëpp ak ndimbalu suñu borom la rek waaw donte def naa ci ay jéego mais yooyu yëpp kàttanu suñu borom la suñ demee ba ku nekk taxaw bëgg a bëreek man wala ñu naan Alioune Seye ak diw ak diw ak diw ak diw loolu ak cant yàlla la ñu ci wax sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla xeeb dolli barki Seydina Mohamed. mais fan yi combinaison yi bari na ku bëre daan na Alioune Seye ku bëre daan na Alioune Seye mais ci loolu sa combat ak Eumeu Sène chaque jour ñu ne dafa war a taxaw tey ñii ne ci Eumeu Sène la desee ñii ne daa am lu ñuy xaar Eumeu Sène li muy laaj ñu gis ni tey Lirou Diane sax dem na ba naan solennellement Eumeu Sène mu mel ni yow dafa mel ni comme si c'était ni benn adversaire kese moo fi nekk muy Eumeu Sène. non benn adversaire boobu di nekk fi c'est que mooy li may wax rek moom la sax moom la ngelaw li naawee moom la ginaar yi di sabee comme waaw doo dugg ci benn géewu làmb wala nga dugg ci benn awlu làmb di wax Eumeu Sène Alioune Seye numéro 2 ñu ciy am luñ ciy teg ñëpp dañ naan jekk na jaadu na sama yaafus mooy yu ma ko nag dama wane preuve ba liggéey ba kii ndax comme ni ma koy waxee rek ay ñaari at ci ginnaaw ñetti at kenn doonu moon wax di wax ñooñu te su ma demee ba ñuy wax di ma wax di wax ñooñu c'est parce que dañoo war a bëri rek waaw sonal naa ko trop nag boobu ba léegi Eumeu Sène mel ni comme si nga xam nga rek day dem waaw dama si taay daal waaw man maa ngi fii di liggéey sama liggéey ànd ak waa équipe Waalo gi yëpp xam nga di nuyu sama doom day la déggee numéro 2 di ko ñaanal combat mi yàlla defal ko ci ndam lu seddu bi waaw di jaale Arouna Sall tanta magam mi gaañu di ko jaale Abdou Diouf xam ak Modou Sa Ndiakhaay ak ñoom secrétaire yëpp ñu leen koy jaale waaw. mi ngi noonu daal non néewatuma fi di xaar Eumeu Sène su ñëwee moo ma gënal su ñëwul yenn adversaire yaa ngi fi waaw. d'accord yenn adversaire yaa ngi fi gis nañ Alioune Seye ba tey mi ngi ci côté entraînement yi mais gis nañ barki dem boo Ndiaye xale yaa ngi fël di la laaj mais bi ci gën a fees bu ñëpp di waxtaanee mu si diggante ak Gris 2 dem ba jëli naa ko mu ne ñi adversaire am Alioune Seye 2 la Lac de Guiers ak ki nga xam te ne moom mooy Sa Thiès dem na ba ne dafa dugg sa biir kër dugg la biir Guédiawaye bëri na fa ak 5 personnes ñu gis ni Gris 2 tey dafa def dégg nañ mu ne boo leen bëree yee ñaar bu daan la daan lu dóor bu daan bi nga def ko yoon ci moom la lay def. non loolu wax moom wax ku bëgg a wax la rek. wax dëgg yàlla su ma bëree moom mu doon ma daan moom loolu waxu ku bëgg a wax la rek. waaye gumba neex na baat moom jant sona ñun moom nekkuñu ci ay yaama nii ak yaama naa loolu dañ koy sant yàlla bu ñu demee ba ku jóg ni jox leen ma Alioune Seye loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. waaw du sunu njàmbaar nag donte def nañ ci tuuti njàmbaar mais ndimbalu sunu borom la déggul ma la ay at ci ginnaaw kenn du doon Alioune Seye da ngay wax yeneen adversaire yi mais tey bu ñu demee ba ñi nga xamante ni sax waaw di la laaj loolu dañ koy sant yàlla mais wax dëgg yàlla du mag Gris 2 du sax Gris 1 du yàgg rek mag wallaay la azim magam ci boppam maaka man moytu moom moo tax mu dem jëli Zarko mais combat maak moom moo gën a raisonnable fuuf comme combat bee taxaw na nag du ñu am leen luñ ci sore mais yow yaa mën Gris 1 mën Gris 2 wallaay la azim waxuma ko pour micro wala caméra yi tàkk nii de wallaay la azim li ma lay wax nii dama koo gëm ñoom ñaar ñëpp mën naa leen boole ci benn tàkkusaan wa rabbul kaabata laa lay wax nii waxuma billaahi jiital mag ya pare teg ci rakk ji lu leer laa la wax yow tamit dama bàyyi Fatima bi mbir mi jotee ñu sonn ci def ci ay coono dama cee daj ay coono yu méttee dugg ci àll bi bëree entraînement diinoo di ma yëg fa depuis 96 ba léegi may entraîné fu ne foo xalaat ci diin yëg naa ko foo xalaat ci saal dugg naa ko di ngaf nga fi ba tey jii nii non lu mu ne la mën naa ko def rek bu ma ko miimal waaw lu mu ne la mën naa ko def rek capable naa lu ëpp loolu wallahi lazim tey waree boobu naan yow da nga koy moytu tapet moo tax bëggoo wax ci waxam ñu gis ne coow loolu waxu ko bëgg a bëreek nit ki la rek ndax moom yow ñi nga xamante ni ñi ngi doog a seetaan làmb nii ci 2024 bi nii boo nee Alioune Seye njàmbaar lañ ciy teg mooy li may wax rek sama laaj dama ko ñafe ba yegg si fii nii kenn jaaralu ma ci ay raccourci wala affaire yooyu noonu comme ni ma koy faral di waxee rek man ñi ma bëri ñëpp maa leen may chance tey su ma bëggoon lu yomb damay toog di xaar lu nooy ma jël ko. moom nee na bëgg lu yomb tax ñi nga daan ñëpp daanoo leen ci daan yooyu. non ay la kii ñooñu noonu. non ay ñoom Zos ak ay ñoom Modou moom dawul jàmbaar xam lu tax dawul jàmbaar. mooy nit da nga koy nangul waa góoram nangul ko jàmbaaram pour moom tey moo bëgg a bëreeg man te bu fekkee ne man ñëwee kon man lu muy soxlaa bëreeg man moom moo bëgg a bëreeg man de su demee ba bëgg a bëreeg man c'est parce que preuve yi ma def moo tax mu bëgg a bëreeg man. parce que ne noggati gi ngeen noggati booy yi moo tax yow da laa bëgg a. non noggatu ma ñi ma daan ñoo gën a doon champion foofu Gris Bordeaux Gris 2 lan laay moytu ci moom lu dul mbaq ak taat
biir bu rëy ak taar la ëpp li ngi ni ban kele la am bu extraordinaire lu dul kal jaaseem boobu noonu. waaye déggul ma la nan la ko daane benn kele daa waaye daa tax ñu wax champion xanaa kay yàllaa koy nàkk xar muy bëri di daan nii rek. mais nee na 5 victoires la am tamit. waaw loolu c'est normal ni ma amee 5 victoires fii nii noonu la waa Guédiawaye amee ay 6. waaye ñoo ban dégg voilà léegi defal naa ma wax la mën naa nangu ay remarque ak ay boy soos yëpp. mais bi muy heure bëri alamda presque découragé woon na ci làmb comme mu wax ay mag laay bëri wallahi lazim bi muy jël alamda presque découragé woon na ci làmb di dem Espagne di ñëw mu jël ko bi muy bëri Abdou Diouf xam nga ne bu muy bëri Abdou Diouf du Abdou Diouf bi doon bëri ak ñoom Tapha Tine voilà mais li muy wax noonu yëpp du ma ko ci tontu ndax loolu waxu ko bëgg bëri ak man la rek dañ ko koy nangul nag. c'est normal non waruma bëri ak moom wallahi la azim. Paco foofu yow Gris 2 du indi car Gris 2 amul problème adversaire la problème promoteur la am. problème promoteur la am waxumay problème mobilisation de problème promoteur bu ko fay xaalis pour mu bëre ndax promoteur buy tëgg combat day ut lay day maanaam 50-50 la day bëgg lu mu ci am mais Gris 2 lan la mën a indil Gris 2 mënu la indil dara. barki alxuraan du mobiliser Fatima tamit bu wax ay yaama neex wallahi la azim du mobiliser Gris 2 su doon mobiliser mooy loolu. instant bi moom combat pour mu taxaw ma yàgg ci moom la dépendre de. non dépendre ci moom de yow tamit li may wax ni dama koo xam Gris 2 du mobiliser moo tax problème promoteur la amul problème adversaire su doon mobiliser ba léegi bëgg bëre bañ bëre la. nu Paco man yàgg Gris 2 woon tey man ay réegi yooyu ñaar tey ñaar ñu gën a ñàkk problème ñooy défier. non pourtant lii du problème de lii mbirum làmb la rek. il faut mu demee nii wallahi la azim amul problème man amoo problème mais mbirum làmb la làmb moo doxee noonu làmb moo doxee nii. ñaar ñu gën a ñàkk lii ci làmb tey ñoom ñooy lee man démb dama réew sonn. waaw non émission bi démb dafa neex macha allah. non waaw mbirum tàppet boobu noonu. ba ci dafa neex man ma wane ngor wane jàmbaar boo xoolee sama bët yi di ci gis gaynde boo xoolee sama bët yi gaynde nga ciy gis mu naan waaye ki dafa añaan kay après naan may léegay laa yëfa baax rek yàlla ñu yàlla dolli sutura non wallahi lazim du laam fekk sëñ Fall wallahi lazim du laam kon baatu tàppet déggo non yow Fatima yow xam nga man sama tàppet wallahi lazim ak lu làmb xam nañ ne man du ma ragal amul ku mooy moytu déggul ma la kuy yóotu Eumeu Sène di bëgg a bëre ak moom bu ñu ne Eumeu Sène bu ñëwul Tapha Tine ñëw ku xam ma ne kooku bëggul lu yomb waaye doo ma bàyyi nga naa bëgg nga Tapha Tine yow da ngaa Fatima moo tànguloo waay Fatima yaa may problème nga am yow amul benn problème li may wax ni dama koo gëm dafa nekk ci man néew ma fii di làmb gauche ak ay droite li may wax nii dama koo gëm te mu nekk ci man loolu kese la. kon Gris Bordeaux bu paree ci Zarko yéen ñaa war naa mën a ne. waaye yow déggoo li ma la wax moytu ma moo tax mu dem jëli Zarko nga naa may mën naa mën a ne. foofu dégg naa combat la. waaw non boobu combat la. ñooñu ki ci daan combat la. ñaan ñëpp ku ci daan combat mais avant mu doon bëree kii moom man la waroon njëkk a bëreel ba pare. waaw yow bu dëgër baa ngi nii de boobu kong la de waaw. sa coow laa mu lan la loola. waaw loolu sant yàlla la rek laalu ma dara wallahi la azim laalu ma dara sant yàlla rek waaw ba pare ma muñ ko xaar ko nag waaw ndax gënoon na fee tar ci ginnaaw ma xam ne ñii fi nekk di lëmbi nii amul leen luñ ma yóbbul du bëre bi du xeex bi du dara ma xam ne xam nga mooy loolu jën jeexul géej moo la yaa fa yeggul rek waaw ma nekk di xuus ba tey yàlla indiwaat ma fii loolu dama koy sant yàlla rek waaw sant ko yàlla quoi. mais Fass fan yii kii nañ la ko de langal nañ la ko déggoon nañ Serigne Ndiaye tamit doon la ko langal. waaw c'est normal déggoo ma la loolu dama koy sant yàlla tey bu ma demee ba ku jóg ne Alioune Seye loolu sant yàlla la te am na samay morom yoo xam ne ñu ngi fi. daan na ñoom lañ lay wax wala ñoom li ngay mel loolu Serigne Ndiaye dégg nag boo ko jëlee ko ba loolu yëpp wax ku bëgg a bëre la rek loolu yëpp wax ku bëgg a bëre ak man la rek tey jii nii soo bëggee bëre nit noo def wax ko pour mu bëre yow dina bëre yow. adversaire làmb la Fass benn adversaire laa fa am Gris Bordeaux waaw. Gris Bordeaux bu mag waaw. wallaay lazim moom rek laa fa am adversaire waaw. kan la. Rosé. Lac Rose Lac Rose am na combat. te bu ko wax relax daal lay def. non mais tamit yow Fatima yow xam nga man dara bëjëgu ma man Baye Fall bi dawul lool de. d'accord
wallaay lazim. ngeen def benn bloc di entraîné ci duuni coow li bari que ni yéen a ngi entraîné mais gëmoo leen ko weddu tuumal ngeen di def yow Balla Gaye numéro 2 la de Guiers numéro 2. non non xam nga Sénégal moom dafa naqaree dund soo defee lii ñu ne lii suñu tasee ñu ne noo tas bi booloo bi ñu booloo ñu ne noo gëmuñu ko kon nit moom looy def moom na la wax na yow na la concerné yow mi ngay def da nga xam ne yàlla moom moo tax ngay def bu ci sàkku ku ci kontaan ak ku ci mer affaire yi man foofu la ma toll quoi ñuy wax naan ay gëm nañ ko gëmuñu ko ñooñu ñoom loolu lañ gis nañ jàpp loolu mais ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ensemble entraîné bokk ndey bokk baay ñun xam nañ li ñuy ñoddi lan la te xam nañ li ñu nekk lan la te li ñu def ñu loolu la ñu war a def ànd bokk ndey bokk baay lu ñu song daan ko kon nii ñaan yàlla seytaane bañ a dugg suñu biir ñu ànd bi rafet xam nga ba waaw ñëpp am combat ñëpp bëri daan waaw ndax loolu la ñuy xaar ci géejawaay waaw képp ku bëgg jàmm te nga nekk jullit deretu góor di daw si yow maanaam ànd gi ñu ànd nii soo ñu nekkul woon dëgg sax war ngaa ñaan yàlla mu nekk dëgg mais amul leen loo ci contesté naan c'est-à-dire rek nangam. Malick Ngom yéen a xeex tey ba macha allah waaw nga ni. son excellence Malick Ngom. barke Yonent bi président xale. Malick Ngom ñu ngi koy ñaanal yéen bi oyof tolluwaay. oyof ni coton. ci barke Seydina Mohamed. waa li ñu xaar ci moom. mooy ni ko axlu làmb bëggee rek waaw mu doxal làmb ci anam bi ko gars yi bëggee bu mucc te ayib ni mu fekk làmb fii mu ñoŋal ko bañ ne ne non Malick yéex naa ñëw ci loolu lañ koy xaar mais nag xeexal nañ ko supporté nañ ko ba kii mais xaaruñu retour ci moom dara li ñuy xaar retour ci moom mooy mu doxal làmb. non nit ku nekk fa ngay yëngu dañ la war a jox cër bi nga moom respecté la te cër boobu ñu jox Malick du 100 francs bi mu yor bu mu ñu jox amu ko gëdd la ñu jox cër la ñu jox respect la ñu jox respect boobu noonu moo wala ngaan ci xolu jàmm yàlla yëpp ñu jublu ko mais du daf ñoo wax bu neex wala nangam ak nangam waaw ku dul joxe cër nag kenn du la jox cër daf ñoo jox cër ñu delloo ko cër boobu am yaakaar ci moom yaakaar boobu ñu am ci moom nag yàlla bu yaakaar bi tas yàlla na ko yàlla defal sutura waaw man daal kontaan non sama xol frigo na ci Malick Ngom ndax waaw da ko mérito daal waaw jàmbaar la gaynde la bu saison bi ibbee tournoi bi waaw Fatima yow ñu la ci félicité ndax coow li yow waaw coow li yow ndax yaa ko njëkk a initié waaw non yaa ko njëkk a initié woo ma ci naa la ci jàppale non lañ waxtaan rek ñu woo ci Malick ba tey jii nii temps amatul sa liggéey mayatu la ko xam nga Malick jël affaire yi di ko doxal boobu ba léegi muy rafet kon loolu xam nga dañ ko ci jaajëfal dula si jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal équipe bi newoon ci tournoi bi yëpp wax dëgg yàlla rafet na trop macha allah. d'accord su koy jeexalee ak yow muy Siteu ak Modou Lo li ci des bareetul dugg nañ ci mois de novembre jour J moyen la ñuy wax. waaw combat bu neex la wax dëgg yàlla combat bu neex la ñaanal yàlla promoteur bi yàlla defal ko wér ak wér la ñaari mbër yëpp kenn bañ a dugal médical am wér supporter yi am wér kam boobu ba ñu ngi koy xaar. que le meilleur gagne ndax làmb ju neex la wax dëgg yàlla làmb ju neex la non Modou pare na Modou pare na toujours pare la waaw Siteu tamit fonk na combat bi am na fu mu ko teg ndax xam ne roi des arènes lay bëre te moo ko desee ci làmb waaw moo tax da koy fonk da koy bëgg waaw bëgg na ko fonk na ko te xam nga lu ne fàng la kenn du ko jeex boo xoolee Siteu mu woon ak bii nii da ngay xam ne développement am na changement am na kon su ko bëggul woon du demee noonu waaw làmb ju neex la yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm daal kenn bañ a gaañu kenn bañ a dara bañ koo wokk ba jour ba waaw yàlla defal ki ci gën rek ku ci mérito ndam li yàlla jox ko du tee dund gi day continuer. yow dina ñaanal yàlla nga bëre titre roi des arènes yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def ci barke Yonent bi ndax mérito nga ko te tamit wax dëgg yàlla xaar nga ko fi macha allah Alioune Seye 2 kenn doon ko présenté kenn ci yaru geeg ci fédéré bi xam nga ci baaxaayam ci yaatoom la preuve année que dama ko fekk muy ne la wallahi lazim maa ko yee di ko jaajëfalaat bu baax a baax di la wax dañu am contentement bu jël la yow moom suñu frère nga suñu xarit. waaw loolu la yàlla dogal yow mooy li may wax rek yow ñoo bokk ndey ak baay waaw sa mag tuddee ma boppam Alioune Seye Junior yàlla na ko yàlla defal ndam ci combat bii mu jëm combat waxoon naa la ko keroog nee naa ngeen génnee si loxo combat bi sama combat la kon yàlla na ko ci yàlla defal ndam lu seddu guy ci barke Sëñ Fallou waaw ndax ku ko méritoo la ku ko joxe cër bi la ku ko bëgg la tamit di ñaanal seen waa kër yëpp grand yoro xam nga
Barthez xam nga ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax a baax. Ousou doon jëw kër ga barki dem ba mu ñëwee di ndekki si Ama Dia. Ousou moom ci jëw la dëkk. naan nee da ngaa war a takk jabar ndax moom nee na takk na ba mu ñaar wala nekk di la jëw. nee ko mu ñaanal ma rek nee ko mu ñaanal yaa ngi si yoon rek bi de? waaw maa ngi ci yoon bi. léegi ma wàcce wala maay wàcce. non yaay wàccee yow sama jigéen nga yow lu ma dugg nga dugg ci kon yàlla ñu yàlla defal jàmm defal ñu sutura defal ñu tawféex fekkee wax naa fi lenn loo xamante ne dépassé na wala lu ma war ta wax di tuub tey jéggule te xam ne wax dafa metti accident la am moom daa gaaw maa ngi ciy tuub bu baax a baax fekkee wax naa lu déranger yow moom damaa xam nu ma lay def xam nga yeewu naa rek ne xaas gis la xam nga te loolu yow mënu ma la bañal dara waaw mënu ma la bañal dara yow moom loo nekk dama ciy nekk waaw lu gars yi lu ma bañal gars yi mën naa la ko nangu ndax loolu yaa ko am ci man waaw di nuyu pël bu rafet tamit ko waaw pël bu rafet waaw borom Saalum sama doom sama xarit waaw yàlla na ko defal jàmm borom yàpp saaf waaw moom aka cee bon dibim rek ma sax Fama Dia doo ñëwee te xam mënu wax Fatma Dia am dafa déggul olof nag pël la déggul olof pël la làmmiñ bee pële mais yàlla na ko yàlla defal sutura di nuyu abu tamit abu seefa borom alwara mooy sama sëriñ abu moo ma yor de borom jooy yi mu ne lan arisé la arrêtel waay jërëjëf kontaan nañ ci ñëpp kontaan nañ ci ñëpp nga lan la amul la ja dafa war a bëri abu ba pare ñeme ñombe abu ñamay engagé waaye non abu dama ko bëgg abu booy def ñombe ba pare jël tourné kottu la yo abu dama ko bëgg abu rek laa bëgg nit ñëw bëgg mais man abu laa bëgg di jooy da ja sama seen ko war a fay di ko jaajëfal baax a baax moom abu macha allah ko li ñu wax rek ça veut dire que ñun ñëpp benn lañ dañuy bala gante di kap durée CFA yàlla toppeewu ko dara mais xol bu rafet la yor wallaahi xolam dafa rafet moomin la yàlla toppeewu ko dara xol bu rafet la ma Makan Ndiaye di ko jaale suñ tata bi nga xam te ne moom moo génnoon àdduna di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana firdawsi naar ñu ngi koy nuyu sama xarit bi di ñaanalaat ki nga xam te ne moom mooy suñu papa le 6 suba incha allah moom mooy anniversaire am xam nga di ko ñaanal rek yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke yonent bi di wax rek yéen ñëpp da ngeen ma ko ñaanalal waaw mu nekkoon papa ju baax papa joo xamante ni def na lépp pour ay famille ñun ñoo ko desaloon waaw mais nag àdduna yàlla suñu borom moom bu soxlaa ñëpp ñàkk waaw di ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi bërzaq yal na yàlla yërëm taxaar la àjjana firdawsi di ñaanal suma mag bi nga xamante ne dañ koy jooy ba tey noppeeguñu muy asufaal nekk sa xarit ndeysaan di ko ñaanal ak suñu papa ji jekk si kim sama séeri tamit ndeysaan Passar di leen ñaanal ñoom ñëpp kon li ma wax àdduna moom ak lii ñoo ànd chaque jour que jëfee heure booy ñaanal rek di nga ñaanal lu bokk si yow lu taq si yow loo xam te ne xam nga ko kon àdduna nag yàlla dee la njëkk a bind ko dund yàlla bari na sutura ñun ñi fi nekk rek yàlla nañu yàlla may xolu muñ yàlla ba ndax teew nekkuñu fi yàlla lu ñu fi bàyyee ñun xamuñu ko waaw kon donc nag di ñaan yàlla rek xam nga yàlla bàyyi ñu fi yàlla gën a tàppe xol yi yàlla gën a tàppe xol yi ñu yéneente lu baax yéneente jàmm xam nga ndax lu dul jàmm ko gën te àdduna amul solo te lépp loo gis rek ci àdduna la yam kon donc nañuy rafetal xam nga di jëf bu rafet loolu mooy àdduna di jox gaay di daje prochainement incha allah. ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor suuf. waaw da koy tóor naanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.